waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf ku baax laaj xikaayatul azan ida sami'tumul muaddina fa qulu misla ma yaqul aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen déggee kuy noddu na ngeen di baamtu di répété la muy wax bu ne allahu akbar allahu akbar waaye ci kaw nga koy dégg nag comme tey yenn kat nodd yi nii yenn nodd gi nii def ta muy lu mat a bàyyi xel noddu ne allahu akbar ca kaw allahu akbar ca kaw ashhadu an laa ilaaha illa nga war a wax noonu nga di ko yàllu ba kenn du ko dégg loolu boo ko déggul doo ko xikaaya li nga dégg ngay xikaaya waaye nag kii nodd moo la wax ne loolu du noonu boo wax ni allahu akbar ñaar yoon ci kaw ashhadu an laa ilaaha illallah yi ngay wax ci suuf ak ashhadu muhammadu rasulullah ñaar yooyu loolu kenn wax na nga yaru ko da nga koy wax ci kaw waaye yu mujjee da koy gën a yëkkati ko rek da koy gën a yëkkati ko waaye yow mi xikaaya moom loo déggul doo ko xikaaya amma aji nodd ci boppam nag déedéet kenn du ko xikaayaloo ak noddam kenn du ko xikaayaloo ak noddam nodd gu nodd xikaayatu azan nag day bokk ci nga xamee ne bu amee benn yoon rek baax na comme te bu doon noddu tisbaar la boo xasee ba dégg jenn jàkk ju nodd ba nga xikaaya jenn jàkk ju déggaan muy noddu soxlawul ci yow xikaaya bi def nga ko ba noppi waaye bu dee toog saan da nga xikaaya waaw kon kii nodd it fekkoon daa nodd ba noppi dégg kuy noddu tisbaar du jar mu xikaaya ndax nodd na ko pare waaye bu fekkoon taksaan la dégg ku koy nodd te mu noddu ko mën na xikaaya wala taala ahlam bi sawaab xikaaya mooy ngay wax la muy wax عن المهتدى TV, la télévision